kon mbokk yi Matar Souaré mi ngi nii di wax ay conseils yu baax ci ku bëgg a ñëw Europe ak nekkinu Europe ndax Matar nee na Europe leen na fi am da ngay fay location wala nga jënd kër di fay ba keroog muy mat te balaa muy mat wóorul nga fekke comme déet kon léegi fii yow fajar amul dox waaxu rek moo fi am ak bañ a yàq ak xam ne nag Afrique nga jóge waaw kon jox nga ay conseils waaw Cheikh loolu moom dëgg la ça veut dire Europe moom dara yombul yomb fi quoi xam nga li ma la wax waaw te boo ñëwee moom ba yàlla nattu la fi surtout nga yor fi ay njaboot presque ça veut dire que fi nga dëkk xam nga am ay njaboot fa nga dëkk waaw donc sa ñibbi du gaaw sa ñibbi du gaaw il faut nga farlu li fi am nag mooy amul toog di nelaw di xaar gars yi réglé la sa problème yaa may dégg ku ne yaa lijjanti sa bopp da ngay dem xëy lijjanti sa bopp am na li ma la wax waaw di fay location wala nga jënd kër di fay te xamoo ndax moom kañ ngay dee bala nga wax billahi parfois nga dee ba bàyyi nga fi xamoo kañ ngay retraité tamit voilà xamoo kañ ngay retraité billahi donc mais daal dëkk bu neex la surtout Allemagne macha allah dëkk bu neex la ñun ñu ngi fi gis suñu bopp macha allah yàlla gën a barkeel baax a baax gis suñu bopp yàlla ak ñu fi suturaal bu baax mais yàlla gën a barkeel mais Allemagne dafa mel ku fi ñëw te amoo métier mën nga sonn de waaw ku fi ñëw te amoo ay jaay ak yooyu dafa mel ne bariwul fi quoi waaw mën na compliqué mais tamit il faut dire que fii dëkk la boo xamante ni tout est préparé nga ñëw def formation def benn formation boo xamante ni yaa xam formation jardinier am na nga def formation yoo xamante ni da nga koy def ay at après si li nga jàng ay 3 ans 4 ans ci liggéey mën nga ci liggéey après da ngay liggéey da ngay diplômé da ngay diplômé amal daal domaine boo xam ne sa domaine la en tout cas bi difficile mooy par exemple koo xam ne mënul lire mënul bind xam nga kooku mën na compliqué trop kooku aussi am na liggéey bu mu mën def sax tey bu valable ci dëkk bi am na liggéey bu mu mën def boo xamante ni mais xam nga boo nekkee ci dëkk tamit baax na nga jàngal langue bi dégg ko xam nga li ma la wax xam naa loolu moom mooy li may wax tous les Sénégalais dëkk boo dem rek àll kuy ñëw si dëkku jàmbur sëñ bi ñun Dakar la nekk chaque jour ñu xas ba Fuuta yi naan duñ intégré wu waaw billahi mais bu nekkee ñun fii nii ba pare bëgg ni duñ dégg làkk bi almaa yombul duñ jàngi loolu mënul maanaam daal li ma gis fi ngay am sa teranga respect bi le minimum mooy boo fa nekkee nga mën a wax naan ndax kii fi la juddoo fekk juddoo fi dina am respect bu la yokk c'est très important waaw da ngay am respect boobu wax dëgg yàlla bu ñu xamee ni kii dégg na suñu langue bii nii xam nga li ma la mais Allemand yi ils sont bien nga waxaale tamit ñu moytu seen nijaay yi parce que maa ngi jot ay retour yu bari yoo xam ne que ñu nekk ci diaspora bi seen nijaay yi dañ leen di yónnee xaalis pour ñu tabaxal leen kër ñu dem takk ci ñaareel xam naa ci yu bari yoo xam ne que ñu takk ci jabar ba jaare fa torsu yàqule te seen yaay yi duñ bëgg coow jib ñu koy rafetal kon nijaay yi bàyyi leen lekk seen alalu jarbaat yi waaw Cheikh kaa yooyu am na souvent te bari na aussi xam nga mais fii moom billaahi ku yërëmul ku nekk Europe nga lekk alalam non sëñ bi gëw ma ne yàlla dina bàyyi ba yowmal xiyaam fii la koy réglé man yaakaaruma parce que nit yi bi ñuy daj fii nii illégalement di daw di ko ut benn toog nga jox ko benn nit mooy sa mbokk ak muy sa baay ak loolu sëñ bi man bu dee sa baay la sax gëw ma ne yàlla dina ko bàyyi noonu dina ko dumbu ko bàyyi leen lekk alalu kii donc àddina parce que gis nañ ku nekk bitim réew aussi tamit gars yi dan gaaw terrain boo xamante ni nu mu tuddati bàyyi ma yónnee am na fii kii bàyyi ma jëndal la parfois doo am kayit kër notaire a koy jaay dañ ko jënd fu leer yaa may dégg mais ay lii kee moom fii ñu naan Sénégal laa gis dëkk boo xam da ngay jënd terrain ñu ne la miiré ka balaa keneen di fa tabax parce que moom wax dëgg yàlla risque la de daal billahi mun dara garanti wul àddina nag fii dara compliqué sëñ bi boo yoree njaboot Dakar waaw peut-être urgent na nga tabax mais di dem di xool mais tamit beneen bi mooy que ni boo nekkee fii tamit sëñ bi ngay dajale banque yaa ngi fi de banque yi xaalis bi du fa réer waaw te kenn la bu banque bi lakkee sax da ngay jot sax da nga jot sa xaalis ça veut dire que temps bi ngay jël dajale yóbbu tabax mën nga fay fekk mën na la fa fekk ngay dem di xool mën nga dajale ba mat da ngay envoyé ndànk di kii waaw di ndànk di dóor ndànk mais surtout nga am terrain bu wóor xam nga léegi tey ji maa ngi gis bërki démb rek ñuy toj ay kër jàmbur yoo xam ne ñu naan woy kii moom kee moomul xam nga loolu dafa métti tabax sa kër ba pare ñu ñëw di ko toj parce que moomoo
parce que parfois ki la ko jaay terrain bi du nekk dara mais la nga fa def nu mu bëree déjà ñu tojal la ko parce que légal jëndoo ko légalement yooyu tamit gars yi waroon ko bàyyi non parfois ñiy tas yaakaar yi rek kenn ku ne kii jaay la ba war a ki la jaay fekk jaay na ko ñeenti nit ñu bokkul yooyu tamit day doon tappale balaa ngay jënd daal fexeel ba am nit yu leer comme ni nga ko waxee notaire ak ay témoins ak i seede te parce que am na ñoo xam mën nañ takk sa terrain ëpp la mystique takk sa terrain ëpp la relation takk sa terrain ëpp la fit takk sa terrain ëpp la xaalis yooyu yëpp day am daal kon ngeen bàyyi ko xel te puis ku fi am doom nga fexe côté boobu Sénégal moo war protéger ay immigré xam nga li ma waaw suñ njiit yi beneen bi waaw mooy war protéger ay immigré beneen bi aussi mooy que ni tey xam nga fii Europe gii nii waaw paquus bu ndaw boo ko fi jëndee 100 ans yaa ko moom 100 ans yaa ko moom wax dëgg yàlla xam nga li ma waaw 100 ans yaa ko moom boo deewee yaa ko moom dañuy wër say yeneen mbokk ju ku la war doon na si sa njaboot yëpp mu jël da ngay jot tu comprends waaw foofu lu leer fi am daal côté boobu il faut tamit Sénégal ñu moderniser affaire mu xaw am garantie tuuti quoi kër yi kenn moo ko kii mais da ngay dem fii ñun la tamponel fii demal mairie bi ñu defal la kii demal yóbbu fii bàyyi loolu dafa metti quoi dafa metti am na ñoo xam ne dañuy yàkkamti am kër parce que dañ koy soxla urgent ndeysaan pour wàcc ci location bu metti pour wàcc location seen njaboot nekk fa ñooñu duñ gis dara dañuy aveugle luñ kii rek dañ naan naa ko am rek ak paa yi lekk alal jirim bu gaal xam yooyu yëpp ñu moytu ko daal bu baax a baax ñun àqee ñi tey dafa xaw bari dafa xaw a bari de kon daal te ñoo fi dàq julli ñun ak woor waaw ak woor ak sàcc daal yoo xam ci jàkka ji lañ ko sàcc xam boo dee ba ci jàkka jël say daal simmi ko mais yàlla nañu sunu borom suturaal laay wax amiin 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 nekk àll yombul billaahi ku nekk ci àll rek dal la naan bravo billaahi nekk te gis nga boo jënd màdd sax day gën a seer waaw boo demee ci sëriñ day metti buñ lay kii nang di jënd màdd fii ay ñetti màdd dañ lay jaay ñu la xaw ma 5 euros nii noonu 10 euros moo tax daal ku nekk ci diaspora daal moom na nga xam ne loola tubaab yi yaatal duñ la jàppe seen bopp nga xam ne Afrique nga am kon nag suñ réew nan suñ njiit yi fexe ba mu am garantie nit ki bu fay investir mu gis ci boppam bu fay toxu mu gis ci boppam buy préparer boppam bu mu ko réccu daal waaw kon ngeen bàyyi xel gars yi daal nan gën a bàyyi xel immigré yi parce que àll yombul daal àll yombul dafa àll yombul te ku nag mën wéetaay dimbali beeg booy fii jaar ci gaal yeeg di fa ñëw ak si ku leen mën dimbali taxaw leen jaar beneen dëkk ku leen mën bu leen seetaan man dimbali nit rek def ko te yàlla tax def ko te yàlla tax ndax ëllëg di nga soxla sa njaboot ku ko dimbali parce te moo que c'est pas facile c'est pas xas ba ñëw rek ak si nga après nag comment tu vas te débrouiller on va voir yàlla moo yor ñëpp amul Matar amul keneen Matar soirée wala sawaare sa sant bi raar na de soirée la de santu jinne la Matar soirée soirée am na ñu naan soirée mais nan nga bàyyi noonu waaw Matar sawaare kum ko tayal rek waxal soirée comme borom Cambérène bu baax a baax kontaan nañ ñaanalal Tektal TV baax wax gars yi ñu abonné ci YouTube bi Tektal TV gars yi dañu war a abonné waaw bës cloche bi loolu moom mooy yoon di seetaan di partage yow borom baax nga yow da lay ñaanal yow da nga baax yaa baax rek yaa gën baax a baax yow kenn du yow da ngay kaf di ree di bëgge àddina boo baaxee rek xam nga incha allah après sa xol day kii daal sa xol day tranquille en fait yow yaa baax yow kafkat nga reekat di bëgge sa xol day tranquille lu lay sonal du bari muy noonu moom daal muy nii bëgg na lu baax ñu ngi nii sedd trop mënuñu génn suñu loxo yi lu bari ndeysaan billahi te waa Sénégal ña ngay tàng pourtant yàlla bi ne fii moo nekk fële de di gérer ñaari côté yëpp billahi Cheikh affaire yi kon daal nun góorgóorlu xool yàlla nu yàlla suturaal waay dolli sutura bu baax defaral ñu xéewal yu bari masha Allah ba ñëpp xaj ci macha allah gërëm nga waa Cambérène yëpp ak maire beeg yëpp Cambérène maa ngi leen di gërëm Cambérène lan am Cambérène rek te Cambérène dëkk bu neex la macha allah waaw dëkk bu sell dëkku maam Seydou boobu dëkk bu sell donc ñun Cambérène la am ñu ngi ñaanal suñu kilifa yi di ñaanal suñu xalifa yi yàlla bàyyi leen fi defal leen wér ak sutura amiin ñaanal sunu imam Makhtar Laye yàlla guddal ay fanam amiin defal ko wér gu bari defal ko njabootam barke Baye Laye ak ay frère am ci sëram macha allah amiin waaw yow Cheikh Maramba yaa gën kontaan na baax kooku mooy Matar Souaré bu baax a baax di ngeen conseil yi mu wax ngeen topp ko bu baax a baax ci Tektal TV abonné page Facebook Tektal TV l'officiel gërëm nañ Baye Massamba Diop docteur Wade Petit Sow Gawsu Sow ak soxna May Diop ak soxna Zeynab Diop ak soxna Fall Mbacke Diop soxna Fat Diakhaté nijaay Cheikhou Diakhaté gërëm nañ tamit Mame Diakhat gërëm nañ Dame Diop ñëpp ñi nga xam bëgg nañ Tektal TV ak Tektal boutique bu baax a baax sama numéro 77 527 18 07 ku am lu rafet ci Europe bi rek
loo xam bu dina sagal Sénégal boo ko envoyé dinañ ko dugal Tektal TV gërëm nañ Salvador Ousseynou lii gërëm nañ ko Mami d'enfant Sayer Fall Mamadou Sow Allemagne Mohamed Ndiaye agent joueur Tektal TV xewal dikk loraange